Alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yu tedd yi ñuy diglu yëpp ak bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ci weeru tedd bi di weeru rajab nga xam ne bokk na ci weer yi suñu borom barkeel wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci tuyaaba yu bare bari ci ku ci sàkk lu baax. Ginnaaw buñ leen jot leen ak nuyu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéen yi nga xam ne am na ko ci yoonu mu suñu borom mooy ko kàttan ak wér moom mootali ko nu kaw njortam ba naal yi nga xam ne magam ju tedd ju baax ja Cheikh Sidi Mokhtar yal na suñu borom doole ay leen tata suñ ci barkeem bàyyi woon na ko fi muy somb yu rëy rëy yëpp yàlla dugal mu àndoon ko moom yàlla na lépp sottee ci ay loxoom. Di nuyu Serigne Ousmane suñu doom bàyyi ko ci waajuram Serigne Modou Kara di ko yóbbante am nuyu ci moom ak cant ak ngërëm ci li weesu lépp rawatina ci mashruam bii mu tuddi Al Mountakha muy loo xam ne itam la benn naar waxoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha wal Moustapha in shabahat afaaluhu afaala walidihi fa laysa bi zalimi waaye sëtu borom Daaru Muxti lépp lu mu jëf ci Serigne Touba rek loolu nekkul kiimaan ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Fati diggam ak Serigne Touba amut fenn foo xam ne am na fa àpp ci fu mu yem ndax moo doon léppi sëriñ bi doonoon jëwriñam ni ñu koy waxe ci léppam nag nekkoon adu dihil ay man di loxo nday joram Serigne Touba it wax ci moom lu baree bari wax ne mosta wuuteeg man ci ndawam ak ci magam ngërëm yu baree bari itam Serigne Touba wax ko fu mu ko mos a bind lettre yi ba fi mu ne mu ngi fi di xattu ya di cheikh yi kon loolu moom Cheikh Ibrahima Fati di jàmbaar joo xam ne doy na ci sëkk njàmbaar rek bi fi sëriñ bi di bàyyi ko dem ci liggéey al xaybatul bahriya mu jël yoon yëpp dénk ko te bi mu dellusiwaatee waxuma la fi ko sëriñ bi bàyyi woon waaye lépp yokk na ko bi mu sëriñ bi ak ay résultats yu bari la ko jox kon noonu la ànd ak sëriñ bi ba gisuñu sëriñ bi mu dëgëral yoon wi taxaw ko ba li ci sëriñ bëggoon lépp mu def ko kon sëriñ Modou Kara bu jugee di xeentu jéego yooyu bëgg sëriñ Touba lool ba amu ci sago kon loolu nekkut kiimaan te mu jëf ci jëf yu bare bare ndax moom damay wax ne wóor na ko xaroon di ko xorom bëgg sëriñ Touba dana ko fees dell loolu nag mënta àndaat ak seneen sikki dina ci yow ndax mënoon naa doyloo fi mu bokk rek waaye nag yëmu ca ngir xam ne bokk ci lu baax li muy baax baax li ëpp solo mooy nga jëfaat moo tax nag bañ ko xamee ba fii ne itam ci positif dañ ko am ak dogu ak bëgg Serigne Touba ak jëmmal ko ak wane ko ci népp nu ko mën a wanee di wane na ko ci ndax maa ngi fàttaliku ci jamono Serigne Saliou Mbacké xëy na say bis di siyaare Serigne Saliou yorob oto ne sëtu Serigne Touba bu ma njëkk gis jox ko kon loolu positif la te loolu dund na ko yu bare bari mboolem njëbaru Serigne Touba gi mu dajeel itam ñëpp seer nañ koy cant seer koy ngërëm ginnaaw mi tam noonu la doxalee ñi fi nekk Serigne Touba tam doy ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké siyaare si na ko siyaare bu xumb boo xam ne mboolem lu mu amoon dajal na ko ñëw jébbal ko Cheikh Sidi Mokhtar itam gis ngeen oto yi mu ko jox ak siyaare yi mu ko daal di waxtu ne kon moom loolu lay dund mu jaxasoo ko xorom jaxasoo jëmmam jaxasoo ko njabootam ku koy dàkk itam boo ko dàkkee Serigne Touba doo sooy kon nag lii mu yëkkatewaat tey tuddee ko Al Mountakha ngir fas yéenee ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ci naalu rëy wi ne ci kanam jokkoo ko rek ci jëf ya nga xam ne maam daana ko jëfal Serigne Touba yooyu naal ñu ngi ko ci ñaaral te ci ànd ak moom te bëgg ñëpp itam ànd ci ak moom ngir xam ne lu baax la jublu liggéey Serigne Touba la jublu te képp ku liggéey Serigne Touba nag
taalibe bi yëpp la ci war a jàppale gàttandu la ci soññu la ci ndax sëriñ bi moom waxoon na ne ku ma topp ma dem ku ma topp ma dem boo geesoo gis mbooloo ci ginnaaw kon xam nañ ne wóor nañu ba mu amee ak dogu rek ngir fa seeni ci liggéey sëriñ Tuubaa rek ci la ko suñu borom di namme tëbb ko kattan ba fa mu ci bëgg àgg mu àgg fa waaye li ci suñu wargar kenn ku ci ne feeñ ci yéenam feeñ ci jëfam ndax moom ni ma ko waxee rek bu fekkonte ne li mu am da koy jël di ko dajale kon nga ni ay milliardaire bu mag lay doon kon duñ tudd kenn ci tudduñ ko waaye loolu itteelu ko dégg na lu baax aaya alxuraan bi wax ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu kon loolu moom day dund lu agsi ci loxoom rek nit a ko fa bàyyi kon nag bu yëkkatee lii ngir bëgg nit ñi jariñoo tax te tuyaaba ji ci ëpp solo mooy tuyaaba joxam ju sax la julaaw ci mbooloo mi ndax jaamu yàlla kay li muy baax baax nga jaamu ko ci ginnaaw bu suñ borom farataale ci yow nga jaayante ci sa alal ak ci sa jëmm loolu bokk na ci gën a mën a àggal nit ci yàlla hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azaabin aliimin tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fi sabiilillaahi bi amwaalikum wa anfusikum suñ borom wax na fu bari ci alxuraan kon jaayante ci sa alal ak sa jëmm bokk na ci di gën a mën nit àggale ci yàlla kon ñu ngi ko ci ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa yal na ko ci suñu borom gàttandu defal ko ci ndimbal defal ko ci tawféex ba fi mu ci bëgg àgg nag mu àgg fa te liñ ci seere lépp itam nag wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa luñ xam ci moom la du suñ diggee moom sax tax ñuy seere ndax moom dama ko koy faral di wax nee naa ko jàpp gi ma la jàpp du liñ ma sédd ci sa jëmm ndax loolu lu bari war naa maa tax ndax liñ bokk muy ci liñ bokk te Sëriñ Tuubaa boole ñu ko te mënuñ koo tàggoo waaye nag sédd na ma cër bu mu war a sédd ni rek sédd na ma ko ndax yàgg na ci moom te fu mu saa su xëyee cofeet gi da yokk soxloo gis ma soxloo dégg ma firnde jeet mooy wëlbatiku ne sax tuddee ma doomam te loolu di lu rëy loo xam ne amulu ko ëpp waaye loolu lépp nag lii ma koy defal taxut taxawaayam ci yoon bi ay taxawaayam Sëriñ Tuubaa moo tax kenn amul sago ci moom kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgganal ko kàttanal ko yéen ñi nga xam ne yéen ak njabootam itam te topp ci ginnaawam te koy jàppale ci liggéey bi yéen itam yàlla dimbale leen ba seytaan bu mu am ci yéen aw yoon ngeen topp ci ay ndigalam te xam ne ndigalul kilifa sa sëriñ ak sa ndigalu waajur loolu dara ëpp ko solo te bu ngeen ko amee rek dara du mën a agsi ci yéen taalibe bi ko ci jàppale ak taalibe bi Sëriñ Tuubaa yi ci bëgg dugal seen ndox ñëpp itam yàlla na suñu borom dimbale leen yombalal leen liñ ci yéene ba yàlla mottali lépp ci barke Sëriñ Tuubaa te ginnaaw nga xamee ne laaj na ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa ba sëriñ bi jox ko ci ndigal rek yóbbaale na lépp kon na ko wóor ne boo ko ci sëriñ bi joxee ndigal rek lam ci bëgg dina ko ci am asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu